yaa ngi may dégg. waaw kay Ahmed Mohamed yaa ngi dégg. yaa ñu ngi dégg waa ñu ngi lay dégg waa. voilà waaw d'accord kon waaw. ok. ok waaw léegi waa content ñu ngi lay déglu. waaw ma ne cuun moo xamante daal bu dëgg yàlla pour ñëw bégal askanu Sénégal ndax man maa ko signé mooy bégal askan bi te yàlla dogal fépp fu ma dem bégal askan bi moom fa yóbbu kon tamit lépp lu mën a amit bégal askan bi tey yàlla bi yàlla dogalee ma dugg ci kaso bi tey du ma demoon mu leer ma ne lii may def nii dafa araam muy bégal doomu aadama yi dafa araam wala dara du ma génne dama koy bàyyi waaye nag comme nga xam naa ne li may def araamut te nit ñi ñu ngi ma ci xaar ñu ngi ma ci xalaat ñu ngi ma ci yaakaar moo tax ma def ko parce que doo gisee bi ma génnee sama compte TikTok li ma njëkk a gis mooy cuun nomm nañ la cuun dama lañu continuer appel cuun nangam loolu moo ma gën a sax yëkkati waa ba keroog damaa génn suur bi ma génn laa def appel ngir bëgg rek askan wi waaw. am cuun ñi bëggoon laaj rek tey yow ban regard ban xool la nit ñi tey am image ci yow c'est-à-dire xool bi nga xam ne ni nit ñi yow jàpp nga ne ñu la koy xoolee. noo ko la ma ci xalaat. waaw Seydina Mohamed xool bi nag moom mooy sant yàlla rek ndax ñu bëri duñ ma xoolee yërmaane laay gis seen jëmm ji waaw parce que damay gis nit ñu bëri kilifa yu bëri duñ ma xoolee yërmaane laay gis tey jii rek ndeysaan tey damaa toog tournant suñu san ma gis benn gaskat ndeysaan yor ab peelam romb ma mais fi ma romb ma toog rek fi la jàdd ne ma sa bi nga amee jafe-jafe dama cee jooy ba sonn waaw dama cee jooy ba sonn ndax yërmaane ju ma am ci sa jëmm ji waaw dëgg yàlla nit ñi moom ñi ma si gis ñëpp te xam leen yërmaane lañuy gis sama jëmm ji te ñi ma ci xool ñëpp di leen gis xam naa ne ñi yërmaane lañ butu yërmaane lañ may xoolee waaw. nekkoon nga ci benn popularité boo xam ne nii ñu bëri xam la ci temps bu tuuti rek nga am benn isolement mooy nga réeraat nga dem mooy la daloon mooy nga nekk tey ci kaso tey loolu rek keese rek mooy chute boobu nga am temporairement lan la jàngal. waaw man nag li ma jàngal bari na waaw li ma jàngal bari na lool Mouhamed parce que tey bi yàlla dogalee ñu am ay jafe-jafe tey jàngal na ma lu baree bari ndax ci li ma gën a jàng sax mooy doomu aadama yi waaw ci doomu aadama yi nekk ak doomu aadama yi ànd ak doomu aadama yi ñu doomu aadama di avant ak yow cuun avant muy am problème nan la doomu aadama amee doon demee moom ak bi mu amee problème nan la doomu aadama yi doon demee cuun waaw moo tax bi ma ñëwee ci kaso bi jàng naa ci àdduna lu baree bari te xam naa ci lu baree bari te tey du ma gisoon nit nekk ci aw yoon mën naa laa woo ne la conseiller te la ma lay conseiller doo ko dégg da nga ci jariñ. est-ce que ñàkk nga ci ay xarit wala ay soutien ci période boobu nga xam ne nii dal na la. waaw période bi ma dalee nag waaw comme li nga wax rek am naa ci ay xarit ba dëgg yàlla am na si tamit ay nit yoo xamante ne ay xarit ci lañ woon bi yàlla dogalee ma am problème bi ñoom ñëpp ñëw nañ ci mais am na tamit ñoo xamante ne gisuma leen. waaye man li may wax toujours rek dama naan doomu aadama nit mënta la matal lépp am na ñoo xamante ne bis ñi ngi ñëw nga war a def benn affaire doo leen gis xañ ne dañoo amul jot ji wala temps bi wala dara man foofu rek laa ko jàppe woon mais bëri na ñoo xam ne gisuma leen te man li ma gën a marqué Mouhamed mooy durant 6 mois yi ma fay nekk yëpp Serigne Touba xam ne damay xëy di gis ay doomu aadama yoo xam musuma leen gis xamuma leen waaw damay xëy di gis ay nit yoo xam xamuma leen musuma leen tëg bët te fa laa leen si bët bu set dama laa ñëw di ma seet si léegi ñooñu dama ko daan jël di ko dugg ñi nga xam ne xam na ñoom bu yàgg ma xam leen te gisuma leen. tey boo jëloon tey Thioune Boutique 2 ans. tey lan nga ko mën a wax. comme tey nga jël Thioune Boutique il y a 2 ans yu passé tey nga gis ko tey. tey yow boo ko gisoon tey Thioune Boutique loo ko war a wax loo koy wax yow. waaw man ku ma xam ne sama dund lu bëri sa sens nañ Mouhamed parce que durant 2 ans wala ci kanam am na fu ma nekkoon waaw parce que man ku ma gis ak ku ma xam man ci liggéey nga ma xamee ci commerce nga ma xamee waaw képp ku xam Thioune rek ci commerce nga ko xamee ci liggéey nga ko xamee moo tax képp ku xam Thioune bi ma amee histoire bi nga xamee yow li nga njëkk wax mooy Thioune xam ma def na xam ma mais jàmbar la liggéeykat la. Thioune tey lan nga waroon a tey boo doon changé tey lan nga war a changé tey ci sa dund. comme tey du ma doon changé la laa war a changé sama dund. waaw tey bu ñëwoon tey Thioune tey nga ne man maa ngi nii tey génn naa lii am na dal na ma jàng naa ci tey ma war am lu ma war a changé tey boo waroon a changé tey dara lan ngay changé ci yow. waaw Mouhamed nag moom foofu moom bu fekkee dëgg rek moom tax yàlla wax
man sama jëmm nii gisuma lu ma ci sensé parce que man yàlla dafa dogal benn affaire man ñi ma xam ñëpp xam nañ man cuun bi may doon ndongo daara ni ma meloon ba léegi noonu laa mel te man jàpp naa ni ma mel noonu laay dee parce que man moom sama jëmm naka jekk dama ko yoroon dama ko yar dëgg yàlla parce que damaa bokk ci fañ bu baax waaw man moom yaakaar naa moom sama jëmm loo xam ne dinaa ko gis génn kaso tax man lii dinaa ko sens sama jëmm moom su dëgg yàlla gis ma ndax na ma meloon jëmm laa melaat tey ba léegi Thione nga nekk ci kaso bi nga dund loo xam ne nii benn doomu aadama bugg faa dugg jombul loo xam ne nag jombul kenn ku mën a doon jombul kenn tey sa premier jour kaso ñu jàllale la sa xel fan la dem ak lan nga xalaat ndeysaan waaw sama premier jour kaso moom doy na waar moom dëgg yàlla doy na waar lool parce que xamoo yàlla dogalee tamit ñi bi waaw doy na waar moom doy na waar parce que bi yàlla dogalee ñi dem ñi téema ci violon bi nga xamante moo nekkoon Touba mas Darou Manane nga xamante ni am naa fa 3 jours violon ba mais bi ma fa nekkee bi sama famille ñëwee ak sama mag bu jigéen bi nga xamante ni ndeysaan dama ko taq muy njaayee sama nga xamante ni moom mooy sama mag bu jigéen bi ma leen gisee di gis sama bàjjen sama yaram dafa daw dëgg yàlla bi may jàllale sax di ma yóbbu Jurbel même gendarme yi may jàpp yi may jàllale sax ci seen bët yi xam naa ne kii bëgg ñoo jàllale Thione barke Sëñ Tuubaa waaw parce que seen bët ak seen yërmande ak ni ñu ma doon xoolee ak ni ma jëmmi commandant bi doon xoolee xam naa ne ñii bëgguñu Thione dem yàlla dogal tamit bi ma ñëwee ba Jurbel bi may ñëw am naa ak jaaxle parce que boobu xam ma kaso xam ma ci dara sëñ borom dogal bi ma ñëwee toog ma ñëw fekk garde yi daal toog ñu ne Thione toog leen ne ma toog waa ji di rappel tur yi ba egsi si man ne ma noo tudd ma ne ko ma wax ko sama tur mu ne yow doo Thione bi di ma ne ko ankay yooyu ne ko ankay rek ndeysaan garde yëpp fi bàyyi seen yitte garde yëpp ñëw fekk ma fa ma toog kii di Thione daal di bëggante ma ne non booy de yow dara indi war loolu indi fi yow de booy dëgg yàlla yaa ngi ñuy bëggal yow dañuy seetaan yow dañuy nangam bu dëgg yàlla bi ñu paree nag ba ci ngoon gi directeur bi décour bi yóbbu ma chambre bu baax nag waaw yóbbu ma chambre bu baax xool chambre bi nga xam moo gën ci chambre yi mu yóbbu ma foofu waaw waaye nag ma ñëwee ci chambre bi nag bu dëgg yàlla comme ni nga ko waxee bi ma duggee rek xaw na maa kii parce que damaa dugg bi ma duggee daal damaa jaaxle quoi damaa jom parce que damaa dugg rek jaaxle ma gis ni gars yi toogee ñiy tëdd ñiy toog sama yaram daw waaye bi ma ñëwee chef de chambre bi dafa da nga doon ko dégg da nga doon ko dégg ci biti rek waaye mosoo koo teg bët nga gis ko nag nga jaaxle trop waaw jaaxle naa nag moom dëgg yàlla parce que mosuma koo dund waaw man ramas sax mosumaa jàpp ramas sax mosumaa jàpp waaye bi yàlla dogalee ma yam ci ma ñëw dugg ci biir ma ñëw taxaw boobu xamul nu may def parce que ñëw naa taxaw mais bi ma ñëwee ndeysaan chef de chambre bi xool ma Tafa Moustapha ne ma Thione kaay ma ñëw parce que avant loolu fekk boobu wane woon nañ ko télé yeeg journal yeeg yooyu wax ko mun ma Thione kaay ba ñëw mun ma toogal nii ma toog ci wetam mu ne ma ban problème nga am ma expliqué ko sama problème mun waa xam nga gars yi moom ñoom ñëpp dañuy daanaka ay siis lañ mun waa yow de sa problème bi garaaw waaw man mi wax ak yow nii mun a amu ne ma maa ngi tëdd 4 ans kenn atteegu ma kee toog ne mun a mu ne ma am mbàkke la 200 lañ ko tëj waaw ne ma kële toog ne mun naa mu ne ma ab imaam la mooy imaamu Jurbel mooy jiitu fi jàkk ji mun naa mun ma mi ngi dawal 5 ans kenn atteegu ko kon yow mun naa mun ma santal yàlla te xam naa li ngay tëdd lu mu bari mën naa bañ a mat 6 mois waaw ci laa dale yeewu ñëw xëy suba dëgg yàlla bokk daal bi ma xëyee rek laa bokk man tey nga xëy rek bokk nekk fa bokk lan moo la gën a dalal sa xel moo xam ne nag kaso bi rek ndeysaan bi ma ñëwee li gën a dalal sama xel mooy taalibe Sëñ Tuubaa yom fekk dëgg yàlla waa Tuubaa yom fekk taalibe Sëñ Tuubaa yom fekk moo gën a dalal sama xel ndax bi ma ñëwee ndeysaan ñi présenté bi rek na ma kii Mbàkke la sant ma ñëw nuyu ko ñu ne ma kii ab imaam la Tuubaa la dëkk def na fi 4 ans jëm 5 ans kenn atteegu ko bi ma leen gisee seen jëm yi gis seen lekk ay rek ma sama daal waaw pàcc la ma waxee ne ma fii amul dansé kenn du la dóor kenn du la saaga kenn du la xas doo xëy wool sa waa kër na la indi ay yére affaire yooyu daal dëgg yàlla ñoom jelmaa ni ñoo dalal sama xel te bi ma xëyee tamit génn ci cour bañ ubbi cour ba ma toog noonu ci cour bi mbooloo bi dañ maa wóor foofu fekk del barke Sëñ Tuubaa ñëpp wóor ma ku ne di ma wax sa problème Thione man dama laa bëgg nangam di ma jox ay message tamit may génn ku ne di ma yóbbane sa message Thione doo génne jàllale lu ñuy waxal ñu waxal leen dëgg yàlla man bi ma fa nekkee daal moom yëg-yëg boobu laa moom dëgg yàlla moom moo dalaloon sama xel lool gars yi dalal sama xel tey Thione Boutique dem mais est-ce que Thione Boutique yow bi mu duggee ci biir xalaatul nit ñi nga xam ne nii ñoo nekk ci biti la ñuy xalaat ca moom
waaw loolu Mouhamed man xalaatuma ko woon parce que damaa xam ne doomu aadama rek moo mën a layal boppam ndax man sama problème ñi ci wax ñëpp kenn xamul lan la kenn du kenn waaw du kenn koo xam nga lan la xam nga ban problème la ci am te man bi ma génnee version yu bëree bëri dégg naa ko yoo xam dara du ci dëgg. yi may bul ci dugg de bul ci dugg version yëpp mais bul ci dugg bul ci dugg. dugguma ci débaawuma ci waaw ci loolu laa wax. nga xam débaawuma ci yooyu yëpp comprendre nga xam yooyu yëpp débaawuma ci damaa génn rek xam li ma xam man xam ne man xam naa yàlla xam na yonent bi xam na sëñ Tuubaa xam na ma noppi ci mais li ma la mën a xamal daal mooy man bi ma ñëwee yëg-yëg bi nga xamante ni am naa ko ci ak yooyu daal mooy sant yàlla parce que man doo gisee tax tamit li doon wax sama ginnaaw yooyu dérangé wu ma mooy man famille bi bokk xam nañ ma man nit ñi xam nañ ma sama morom artiste yi xam nañ ma parce que xam nañ ni cuun fu mu tardé rek doomu aadama ko fa tardé man Mouhamed fépp fu ma tardé rek laa wax doomu aadama moom fa tardé waaw moo tax man sama ginnaaw sóoraale bi moom daal cuun lépp lu la tardeel doomu aadama moo la ko tardé moo la fa tardeel cuun est-ce que bu démb doon tey da nga continuer def la nga doon def waaw man nag Mouhamed du démb doon tey du ma siiw déggu waaw du démb doon tey du ma sax ubbi TikTok bay siiw barke Sëñ Tuubaa déet waay waaw loolu moom wallaahi du démb doon tey dama cee dugg ba pare xamatuma nu may def samay soppee barke Sëñ Tuubaa xamatuma nu may def ñu ma bëgg xamatuma leen parce que man fan yi bi ma génnee audio bàyyi ni sama téléphone dafa am benn mère bu ma benn xale bu jigéen bu ma message dama cuun mun naa mun damaa bëgg nga ñëw jaale si sama yaay man ko ay waay looy wax nii mun ma wallaahi la xasim sama yaay cuun mun naa mun ma yow rek la doon seetaan guddi ak bëccëg waaye jamono ji mu déggee ñu ne jàpp nañ la néew ñu nag ci la faatu mais jamono ji nga xamante dégg na la jàpp nañ la mun naa mun ma bokk na ci li mu doon xarul yàlla dogal na nag dafa génn àdduna ci sa ginnaaw man leen waa baax na damaa nekk Dakar mais du ma ñëwee naa fa ñëw mais wallaahi du démb doon tey moom du ma siiw dara nag taxul moo ko mais damaa xam ne instant yi ni bëgg doomu aadama képp moo ma tax a jóg waaw séentuma ci dara man du ma ci doon dara tamit na nit ñi di bëgg rek ni sama jëmm ci bu démb doon tey du ma siiw gis nga bon question yu bàyyi ma laaj la yeneen question parce que li ma la bëggoon a wax sax leneen la waaye du courage rek mais tey bu démb doon tey doo siiw bëggoo siiw siiw bi dafa am danga cee am ay gàllankoor lu ci bari gàllankoor lu ci bari loola ci daal moom moo la ko teg wala waaw dama ci am gàllankoor ndax Mouhamed man live samay mbokk ak may seetaan samay dëkkoog ndoo may seetaan nit ñaa may seetaan Mouhamed man si ngeen soor laa nekkoon di jaay fëgg jaay nga xam avant may jaay fëgg jaay lang naa car rapide ñeenti at lang naa ko 4 ans def naa ko car rapide lang naa ko ci car rapide yi bi yàlla dogalee ma jóge li ma la wax comme li ma siiw def rek bi yàlla dogalee ma jóge ci car rapide yi bi ma bàyyee car rapide ci laa demee di jaay nekk si ñasan di jaay ay ceinture bi ma jaayee ay ceinture ab diir ceinture doxul ma bàyyi ko dem di bëre nekkoon école bi naan école di daara ji doon bëre bi yàlla dogalee tamit ma dem ba bëre bi samay famille bëgguñu ko woon affaire yooyu ma bàyyi ko bi ma ko bàyyi yàlla dogal ma dem port ma nekk port bu Dakar di liggéey foofu nekk port lu mat ay ñaari at paa bi ma fa nekkoon noonu Baye Aliou maa ngi koy nuyu baax di ko ñaan suñu borom may ko ak wér mu feebar bi mu feebar ba suñu borom dogal mu wér yàlla dogal mu retraité ci laa bàyyee port bi ma bàyyee port ci laa jóge foofu dem Ziguinchor di jaay fëgg jaay di ambila fëgg jaay di ko jaay bi ma jógee Ziguinchor ci laa jógewaat ñëwaat Mbambilor doo ko commencé ubbi bitik nga xamante ni tëb naa yu bari yoo xamante ni bi may yore saret fas bi may yore saret mbaam nga xam loolu lépp sama bi ma koy defee sama yaay moo taxoon parce que boobu sama yaay sama waajur jigéen dafa feebaroon moo taxoon métier yëpp ma doon dugg diir bu gàtt bu nekk dama jógee at gisuma sama bopp damay bàyyi dama demaat ci léegi gisuma sama bopp ma bàyyi mais Mouhamed bi yàlla dogalee ma am tur ci laa commencé gis ay gàllankoor yoo xam ay liggéey yoo xam ñu ngi ma koy def te avant waaw attends parce que c'est vrai parce que man sànq bi ma la invité damay faral di dugg di xool kan mooy Thioune Boutique lu ci bari sa passé yu ci bari ma am benn vidéo bu ma gis ñu sotti deret ma gis ñu sotti deret ma gisaat feneen foo xam ne nii nett lu ñu
c'est-à-dire yow da nga yeewu nu mu demee noonu. waaw xam nga comme li ma lay wax noonu mi ngi noonu Mouhamed biñ may deret ji li ko jiitu mooy yàlla dafa dogaloon bi affaire yi commencé dox bi affaire bi commencé dox dafa am benn liggéey boo xamante ni daa benn nit moo ko for ki ko for nag ñoo bokk ndey ak baay sama mag la moom moo ko for am benn barab buñ ko def yàlla doxal mu yem te ba gis ko ñëw wan ma ko dama yow lii xaa yaa ko teg fee ma xool ko ne ko noonu lii moom ma ko teguma ko bi affaire boobu jàllee ñu togal ab diir ma yor benn Ford Vision laa yoroon yàlla dogal bi ma yoree Ford boobu Ford bi ma taxaw Mbàkke di wattu benn place bu ñu naan place Xaadim Bamba fa laa taxaw di wattu ànd ak sama benn boy bu ñu naan kaan bi ma ñëwee ba ma wàcc kaan ci buntu këram boo war a départ kaan dama yow xanaa gisoo deret ji sotti ci oto bi man na ko deret mu daa ma ne ko anam mu wan ma ko ma ñëw xool fekk ñu sotti ci ginnaaw oto bi deret ba mu fees ma daal di ñëw taxaw daal di ñëw ba kër ko wax ko sama papa ne ma xam naa dañ lay tiital rek ma daal di koy raxas ak ndox ba mu set ma pare tombé gàmmu taawoon ma ànd ak sama mag bu ñu naan Galas Cuun ak Boy Ñaa ak ku ñu naan Mam Góor Gueye nekk Italie ñoom laa àndoon doon dem Tiwaawoon oto bi def soog. oto bi def soog ma indi ko ci tolé bi waaw oto bi def soog bi oto bi defee te boobu oto amul 1 mois oto bi def soog ma ñëw Touba daal koy jox sama benn tolé Sërif Thiam mu defaraatal ma oto bi ba mu set bi ma ko joxee de defaraatal ma ko may demaat takk boos mooy boos bi muy takk ummi. may demaat ci takk ànd ak njaayloo boobu man maa jël si njaayloo buntu këram vidéo mi ngi TikTok njaayloo dugaloon na ko man maa ñëw jël si njaayloo buntu këram di ànd ak moom di dem Dakar ñu ñëwaat ba biir Dakar oto bi ab camion mbëkkaat ma muy ñaareelu kanam oto bi yàqu ma ne ko njaay mun naa man ko oto bi du ma ko jaay damay rey dama ko jaay ci laa jaay oto ba commencé tabax sama kër bi yàlla commencé tamit may tabax sama kër ma ñëw Dakar sur bi ma ñëwee Dakar maçon bi sama maçon bi may tabaxal fekk boobu tabax naa ba kuule bay raase ba nga xam kuule moo des maçon bi daal ma woo damay cuun foo ne man ko maa ngi Dakar mu ne da ngaa ñëwoon ci kër gi man ko non man ñëw man maa ngi Dakar mu ne damaa ñëw fekk ñu laal fi juróom-ñaari mètre percal daal di jël yàpp saam ko ci teg ci ay nen sot ci deret man ko loolu dëgg yàlla moom man maa ngi Dakar xaaral ma ñëw ci laa gontoo ñëw Dakar fekk ñu def ko fa waaw fekk bi ñu ko fa defee tamit ma ñëw xool affaire bi jaaxal ma ñëw wax ko sama papa ne ma arrêté liggéey ba arrêté liggéeyu kër kon ma arrêté liggéey ba waaw ci laa arrêté liggéey ba yàlla dogal tamit affaire yi ci lañ demee noonu ba jafe-jafe yi ma dal yëpp après avant ci loolu lay ñëw mais sant yàlla rek ndax nagu ñuul moom doo ci amee soow bu weex da ngay sant waaw. mais cuun yow li ngay wax garaaw na de. tey nga dund yooyu yëpp ba tey ba sànq mais ba léegi yaa ngi ci TikTok bi tey jàppoo ne ni am na lu bari loo xam ne nii yaa ngi ko doon def mooy ci wàllu ci niñ lay xoolee c'est-à-dire est-ce que loolu tax na nga war a ragal wala tax na nga ragal wala déet ci li nga xam ne nii moom mu jàll tax na nga ragal. waaw non man nag liñ ma def lépp ragaluma ndax lépp même ko ndox lépp lu doomu aadama def mu ànd rek daa soob yàlla waaw dafa soob yàlla man moo tax man ragaluma man du ma ragaloon du ma ñëwee du ma TikTok ndax bi ma génnee sama famille sax ñu bëri dañoo bàyyil TikTok ñu bëri dañ na ma bàyyil yow li nga am nga ko pare baal man leen du ma bax ndax man sóoraale tuma sama bopp quoi man en fait maa ngi sóoraale man kenn ki feebar ki nga xam cuun a koy daane ak ki nga xam mënut a seetaan ko du cuun man maa ngi sóoraale loolu mais man moom amul lu may ragal dëgg yàlla ragaluma ci dara tey Mouhamed tey du ma tey du ma tëddoon tey jeex na tey du ma tëddoon tey yéewuwaale wu ma bakka loolu ñun cuun faat na tamit dama sant yàlla ndax damay xam ne lii suñu borom ma ko dogal ndax dafa am sama benn mag boo xamante ni sama ret la woon yàlla boole woon ñu muy mbay sàppar bi mu toll ci buntu addunaam gis nga li ko dal kon ñun duñu lii dalee dañuy sant yàlla waaw parce que man moom dama naan concept ci lu bari waaw moo tax bi lii amee damaa xam ne lépp dogal yàlla la waaw nit mënta def nit du defee nit dara mu sabab rek dafa nangu. yaa ngi reetaan loolu nit ñi mais jàpp nga ne cuun mi ngi reetaan loolu nit ñi mais est-ce que cuun bëgg na. non cuun moom bëgg na cuun moom man moom maa ngi reetaan loolu nit ñi amul reetaan moom man moom dëgg yàlla maa ngi bëggal askan wi mais man sama jëm bopp dëgg moom. léeg-léeg ma barki Serigne Touba damay def vidéo xëy def vidéo mu neex lool nit ñi di ree jamono ji nit ñi di ree di kontaan ji di commentaire man pare naa ci vidéo man maa ngi samay xalaat bopp jamono ji woon def naa vidéo ba nit ñi ree nekk seen jàmmam di ree di partage di ko envoyé seen mais jamono jooju moom cuun moom bëggut mi ngi ci boppam.
kon Thioune mi ngi bégloo nit ñi waaye parfois du bég. waaw waaw man damay bégloo nit ñi mais bu dëgg yàlla moom béguma daal béguma li ma naqar nag doomu aadama yi teguñu ko parce que nit li ma la wax rek nit mën a teg ni lu ko naqar waaye léeg-léeg doomu aadama day toll foo xamante ni suñ borom mooy jël benn coono wala benn naqar àdduna wala dara teg ko waaw diggante bu mi ko koy teg nag moom doomu aadama du ko nangoo sabab lu ci ànd ak suñu borom rek yàlla da koy jàppale ci loolu. mais Thioune benn bi rek laa bëgg laaj. tey ana sa yaay parce que sànq maa ngi da ngay wax sama papa rek. Ok. waaw Mohamed. maa ngi jégalu de ba attends maa ngi jégalu maa ngi jégalu bu baax wallahi lazim xaw ma ko woon sama modérateur yi ñoo koy bind nii maa ngi jégalu maa ngi jégalu wér wér am nga Mohamed man sama yaay dafa génn àdduna dana ko yàlla xayal jën waaye mu doon jigéen gu baax waaw mu doon jigéen gu baax moom sama yaay moom dafa génn àdduna waaye doomu aadama di nga am sa yaay mu génn àdduna borom boole la doomu aadama di nga am sa waajur mu génn àdduna suñ borom boole la ak ñu la jàppale man sama yaay dafa génn àdduna yàlla dogal nag man may am caata mu góor mu bëggoon ma lool amoon ci man yaakaar ju bare te fekkiwul loolu lépp man tamit ma doon sonn ndax sama yaay doo gisee tax am ma métier man sama yaay moo tax am ma métier ndax jamono ji muy feebar boobu laay doog a jóge daara bi mu ñëwee damaa bàyyi dem di dawal saretu mbaam léeg-léeg ma dem dawal saret fas léeg-léeg ma dem ba lang ci car rapide ngir bëggoon fekk sama njariñ waaye nag yàlla boole ma ak sama mag ju jigéen bi ma amee problème yëpp mu taxawu ma muy bi ma amee problème damaa taxaw ba dama ko doon gis sax muy ñëw ma dama koy yërëm ndax jeexaay ba ak ni mu taaroo woon nga gis jeexaay bi ak fin na jim ànd ngir jëm sama jëmm ci daanaka moo tax ma feral sama ronkoñ ngir sama waajuru jigéen waaye moo xam ne dama lay wax ne la nit du ñàkkee waajuru mu jigéen ñàkk na lépp waaw daa am luy génn ci moom waaw daa am luy manqué ci moom waaw tey doo nekkee nit complète nga am loxo am tànk am lépp complète di dox di dem ñàkk waajuru jigéen xamal la sa benn loxo ak sa benn tànk dagg na ci yow ndax waajur day gàllaaj ci doom waajur daa nekk gàllaarma waaw ndax waajur li muy def ci doomu aadama li muy def ci doom dafa bari ndax yow mi nga xam sa waajur dund rek heure bu jullee yeeg yor kurusam bi toog ci sijaada gi di la ñaan rek xamal la yaa ngi raw kon doo demee tey ba yow gisu woo yow da ngay am lu bari luy manque ci yow waaw da nga am lu bari luy manque ci yow moo tax waajur moom dëgg yàlla gàllaaj la ci doom waaye nag suñu waajur dañ koy ñaanal rek suñu borom yërëm ko xaare ko àjjana parce que dëgg yàlla am bàyyi nañu ak baay ju baax baay ju ma yërëm papa ju ma bëgg bàyyi maag ay mag yu baax mag yu ma bëgg ay mag yu ma taxaw waaw am na ñu ci nekk Espagne Matar Thioune am na ñu ci Gabon samay mag ñu may taxaw bëgg ma dëgg yàlla moo tax sama ronkoñ fer ci samay wax. balaa maa ñëwaat foofu parce que am na leen lu ma la ci bëgg laaj damay delluwaat tuuti ci kaso bi ma bëgg nit ñuy déglu am luñ ci jàng. nit ñi nga fa fekk tey ci kaso ba tey lan nga mën a wax nit ñi nga xam ne ñu ñuy seetaan kaso nu mu mel. waaw Mohamed kaso moom dëgg yàlla neexul
waaw même doo ko bëggee neexalit wala ma bëggoon koo neexalit xam nañ ne kaso néegu ndax xëy ñàkk liberté rek dafa métti yow sa xëy sa kër tey dañu ko xëyoon tey moobule la ko defal la kii néeg bi defal la salle bi defal la clim monte lépp ba pare mu manqué clim mu manqué liberté rek mënoo génn rek neexu sàkkatumaak foo nga xamante ni yow fa ngay tëdd da nga fa tëdd lu tolloo 40 personnes wala 54 personnes waaw kon loolu xam nga ne neexul mais nag sant yàlla bu baax a baax a baax a baax waaw doo fa demee da nga xam ne daal fii barab la boo xamante ni doo fa ñëwee da ngay sant yàlla waaw barab la bu ñu sante yàlla barab boo xam doo fa ñëwee da ngay xam ne fii sant yàlla rek moo fi des moo fi am waaw neexul nag moom waaw. mais message bi nga xam nag man comme moom laay wax ci kaso mooy comme li ma waxoon keroog ñi nga xam ne dañoo am seen i mbokk ñu ne ci kaso bi nañu dem di leen taxaw di leen jàppale. parce que Mouhamed ba xam nga ne kaso bi am na ñoo fa nekk ñoo xamante ni colis duñ ko am colis. wallaahi colis gisatuñ seen i yaay parce que am ñàkk nañ yaay comme li ma la wax rek da nga lay laaj ñu ne sama yaay daa génn àdduna mais ay mag lañ fi dese wala ay rak mais gisu amul doo gis ko la indil colis du la indil lekk du leen dugalal xaalis. te jelmaan ñaar la gën a soxla mooy fiisam di am xaalis ak rek meew waaw parce que lekk ga 18 heures la lekk di baare 18 heures léegi nag faaw nga am cere ju wow joo xam dañ la koy siim dañ la koy defaral nga dañ ko sob soo ay bu guddee du ñoree tàkkusaan nga tibb ko xooj ko bàyyi ko mu sekki du guddee nga def ci meew nga reere ko léegi nag ñi nga xam amuñu colis ñooñu niñ mën a def mooy cuun mi nga xam am na colis moom mooy lekk di ko desal di ko may mu jël kuddam ñetti kuddu delloo ko jun kee defar pare may ko mu jël ñetti kuddu delloo ko wallahi kon ñi nga xam ne dañoo am ay mbokk ñu nekk ci prison yi nañ leen dimbale dem di leen gestu te xam ne ëllëg mën nañoo génn yow nga nekk taxawu la waaw. Cuun am na loo xam ne bëgguma cee dugg mooy la nga xam ne nii mooy la tax nga dugg ci kaso ba parce que sama yoon nekku ci. la tax nga dugg sa kaso du sama problème ndax man sama problème képp doy na ma problème mu keneen ak keneen loolu yow ak la dal loolu sama yoon nekku ci moo tax du ma ci dugg. moo tax nag bugguma tamit ñi dugg ci loo xam ne nii ndax bu ñu continuer dañ dugg ci loo xam ne bugguma cee dugg ma bëgg laa laaj rek. tey boo amoon 1 minute yoo xam ne nii da nga koy wax jagleel ko ña nga xam ne ni ñoom ñoo la jàppale ba nga fa nekkee woon. ak ña la doon critiquer tey lan ngay wax. waaw sant yàlla bu baax parce que comme li ma la wax man bi ma génnee xool YouTube bi gisuma kenn ku ma critique parce que doomu aadama dana am jafe-jafe dugg kaso ngay dégg nit ku ne di wax ci ginnaaw mais man bi ma duggee bi ma seetaanee ñëpp kàddu gu rafet laa dégg ñuy wax ci man ñëpp. loolu nag gën maa jamaat gën maa jàjjuwaat gën maa mayaat concurrence li may def jàppale yi nag moom ñi ma doon jàppale nag. mënuma leen a lim wallahi ndax doo dégg yi lax man mënuma leen a lim mooy liñ doon def ci man bëri na ñoo xam ne kilifa yoo xam dañoo wax naa ma Cuun doo soxlaa dara wooñu am na ku jóge Dakar ñëw fi seet ma su waajoo xam ma keroog jour boobu laa ko njëkk a gis mu ñëw seet ma yëkkati famille ba fa ne ma loo soxlaati wax ma ko dëgg yàlla bi ma fa nekkee tam am ay jàppale ku ci mel ni Serigne Samba Ndour mi ngi dëkk fii Touba lu ne la ma daan defal sëñ Modou Matar Mbay Sididi nekk Pikine moom tamit waaw mu saxin nekk ci TikTok bi xam naa war nga koo xam mu saxin sëriñ Momo Ndiaye Omar Ndiaye ñoo xamante ni bari ko xam wër na Sëriñ Tuubaa ñi ma jàppale ci kaso bi du ma ko doon lim ba suba du ma fi jug dama fi doon lim ba suba du ma fi jug Cheikh Abdou nugum nekk influenceur nekk ku ñàkk ki ñaan waaw Cheikh Abdou nugum ku ñàkk ki ñaan bi yàlla dogalee ñu jàpp moo fa njëkk teg tànkam avant samay mbokk bi sama mbokk ñëwee pare moom bi sama mbokk moom moo leen fa fekk si ba pare nag taxawuma daa njëkkati xaasam di ko def ci man lu bari di ko def ci man ba dëgg yàlla moom ak yeneen influenceurs yëpp ba ci njaayloo daaw fa jug daaw fa tegg tànkam barke sëñ Tuubaa lëx ñoom maas nga xam artiste Tuubaa yi comédie yi ñi nga xam ay tutugéen daaw ñu fa jug seen xaaj di ñëw ci man seeni programme di ñëw ci man moom dëgg yàlla nekk naa fa bu jóge fa comme li ma wax rek sant yàlla du fekkoon kaso day neex mën naa ne man kaso neex na waaye du ma ko wax parce que neexut ndax ña fa nekk moo tax xam nga man maa faa nekk am fa jàmm nit nekk fa du fa am parce que Cuun du fa nekkee dafa am ay taxaw moo tax kaso mu méttiwul
parce que ay mbokkam duñ soxlaa ay mbokkam dugal su ma soxlaa Kara Cuun dugal su ma soxlaa Njaay Cuun dugal du ma woowee Galas Cuun mu dugal kooku ay kasom du métti mais ñi nga xam ne nag amuñu fa ñooñu la gën a métti waaw. Cuun boutique mais tey entreviste bi nga xam ne entretien bi fii laa koy yemale parce que bëgguma dugg ci lu mu bëggul dugg ma di la wax rek ñaari bés dafa am tey loo xam ne nii dama bëgg ñu ñëpp ñi bàyyi ci xel mooy ñi bàyyi ci xel mooy baal leen ma ñi bàyyi ci xel mooy Cuun Boutique santal yàlla ndax gis nga commentaire yi sama modérateur yi ñu ngi koy wax sànq ba tey lu baax rek la ñuy wax ci yow ñëpp ñëw lañu ànd ak yàlla mi ma tim xam na ko ñu ci bari ci yéen commentaire yi sama modérateur yaa ngi wax ñi ngi wax alhamdulilah kii de xoolal commentaire am yi ñu bari moom lañu ànd ak kon sant bu baax nga war a def santal yàlla yëkkatil sa bopp nag ñëpp xoolal teenal ñëpp di la gis bul rus ci ñëpp yow lañu ànd ak gis nga nit bu amul problème am na loo xam ne du ko gis nga am na loo xam ne foog mu dal la pour nga mën a avancer nga jàng ci pour bu ëllëgee bu mu la bañ a dalati xamal ni ñu bari dañ laa bëgg waaw. xam nga tax duggul ma dama laa waxoon ne la man. du ma dugg toon kaso damay faatu. man faatu moom yàllaa ko yor mais wallaahi du ma dugg toon kaso damay faatu barke Seexul Xadim. est-ce que dégg nga ma. sant yàlla bu baax a baax. waxantuuma ko loolu nag Mouhamed ngir ay nii. dama ko am preuve am fu ma ko teg fu leer nañ ne ma kaso damay faatu barke Sëñ Tuubaa waaw dafa li ma la expliqué nii bëgguma ko mais dama la koy leeral lu gàtt dama la koy leeral diggante bu gàtt damaa mësu ànd ak sama waajuru góor di ko yóbbu hôpital bi ñu duggee hôpital benn kilifa wooma boo xamante sama waajur ci moom la jébbalu sama waajur góor ci moom la jébbalu mu ne ko ana Cuun mu ne ko mi ngi nii mu ne ko nekk na ma fekk diiwaan ma jóge fii taal oto bi dem fa wallahi la xasim Mouhamed lam ma wax ma laaj teg ñu jàpp ma barke Sëriñ Tuubaa billaahi wallahi la xasim 1 mois laa ci teg mu jàpp ma te ba ma fa ñëwee ci ndégam ma toog moom ci boppam moo ne ma mun naa mun ma doo demee da nga def lii da nga kët ab garab jox ma ne ma yow mii ak dee laa la gisal barke Sëriñ Tuubaa tegulu ci 1 mois ñu jàpp ma kilifa la ku bëri ay taalibe ba pare nekk tamit sama sëriñu bàyyi sama papa ci moom la jébbalu mais bëgguma tudd turam ndax bëggut ma wax ko moo tax bëgguma wax turam mais kon li ma la jox rek mooy man damaa xam sama bopp man bi ma duggee kaso laa gën a santaat yi ci laa dàq julli ci laa dàq wérdu ci laa dàq jàng parce que dama cee sant yàlla bu baax a baax ci lii nga xamante ni moom la jël teg ko ci sama kaw moo xam ne ma xamal la benn affaire ku nekk ci TikTok bi laa di wax di def vidéo na nga wax lu baax parce que xamu tax xamoo kañ la yàlla indi te wër na Serigne Touba gis nga garde yi kaso yi bis buñ la xamee ci yow ak réewande ci TikTok bii ngay wax ci saaga di wax lu ñaaw ba dem ci ñoom duñ la dóor nag ñoom ndax ñoom dañ leen aaye dóor garde du la dóor amul dóor amul droit saaga la ñoom duñ dóor duñ saaga mais lu la yàlla jaayee ba ngay def yëf réew ci kaso bi ñoom dana la xañ seen kanam ba nga xam ne ñi kañ la xañal sa kanam waaw te ñi tëj la pare amoo jàmm baaxul kon li ma wax gars yi mooy ab yar muy ëpp waaw ci nee na boo duggul woon kaso li may dal moo gën a ñaaw billaay mbay sàppaaral bu jotoon si lii sant am na daal ku commentaire waaw xam nga li tax man la du ma dugg toon kaso faatu Mohamed xoolal oto ni mu toll nga sotti direct dafa doy waat
kooku def ma def si soog bi ñaari yoon ma def ko ci oto bi soog yàlla mucc sama bakkan. Mouhamed ma jugewaat ci di tabax kër ñi jël ñi après dama pare naal envoyé vidéo yi daaw la woon mën na ñaari at mën na ñaari vidéo yaa ngi sama te mën na ñaari at ñu jël ko sot ci deret jël sama tur def ko jël aw yàpp saam ko ci sot ci deret yàlla muccal la ci loola kon bu la suñ borom muccal leen nag ci programme yëpp jël la nag tàbbal la kaso da ngay sant parce que da ngay xam ne fii barab rawukaay la suñu borom dana fay indi ngir nga raw waaw suñu borom dana fi indi ngir nga raw moo tax comme li waa ji wax rek man sant yàlla laa def wallaahi du ma dugg toon kaso man damay faat man loolu man xam naa ko man xam naa loolu man xam naa ne dugg kaso moo nekkoon li gën ci man. émission bi jeex na lii mooy la nga xam ne nii nekkoon na man nag du may bëgg dugg ci lan moo dal nit ki loolu bëgguma ci dugg ci problème ndax intéressé wu ma et ma koy gërëm di la wax nga gën a góorgóorlu gën a xam sa bopp waxuma nga bëgg sa bopp rek mais nga xam sa bopp xam fi ngay teg sa tànk ma xamal la leen nit ñi faralu ñu kenn siw na nga am dara wala nga yor dara rek wala nga tollu fenn bala pal képp koo xam ne nii jàppale na la bi nga nekkee ci kaso ba ndax ñooñu ñoo say nit ñi la bàyyi ñi nga àndaloon ak démb te ba nga ñe bala ñooñu wàccal ñi dem duñ ay nit te duñ say xarit man maa la ko wax waxoo ko kon ñi lay gërëm di la sant di la ñaanal yàlla defal la jàmm yàlla sàmm la te boot ci barke Seydina Mohamed merci beaucoup kontaan nañ sama waay. waaw Mohamed maa la gën a kontaan xam naa kon damay nuyoo rek. waaw di sant Ngom automobile di sant saltige mi mu àndal saltige nga xamante ni tabaski saltige moom moo jëkkati xar may ma. jox ko Ngom automobile mu indi bi ma këram laa nekk nii ci Dakar bi ma ñëwee damaa jox caabi oto jox ma caabi moto ne ma foo bëgg a dem fa ba këram ngay ñibbi. macha allah këram laa nekk nii waaw. maa ngi koy nuyu baax di ko siyaar di nuyu tamit sama mag bu jigéen soxna Ndiaye Thioune Modou Kara Thioune Matar Thioune sama mag nekk fële ci Italie Matar Thioune maa ngi koy nuyu bu baax. waaye di nuyu mboolem kuy seetaan live Thioune Boutique bi ak ku la doon seetaan Mouhamed parce que man dama la yàgg di suivre tey du ma la gisoon ngay mel neneen doo ma woowee invitation du ma ñëw. parce que dama la gis li ngay wax nga wax di ko yàq may suivre say live ngay wax nga koy waxee ci yar di ko waxee ci teggin jox gars yi xam-xam di leen delloo xam-xam di leen wax lu am solo moo tax bi ma invité ma am solo pour ñëw ci. kon maa ngi lay ñaanal jàmm ju baax baax waaw di la bëggee di bëggee mboolem centre kii ñi doon suivre ñëpp waaw maa ngi bëggee ñëpp di baal àq ñëpp waaw di baalaat àq ñëpp waaw. waaye jàpp leen lii ma leen di wax ba muy wax am na chaque jour mi ngi wax benn wax maa ngi gërëm sama mag bu jigéen maa ngi gërëm. sama rak sama mag chaque jour muy wax sama mag kon mooy famille am kon loolu jàpp leen ne leçon la ngeen jàpp ci yéen ñëpp sànq ba tey sama mag rek lay wax kon mooy njabootam ñooñu ñoo la jàppale démb bu leen fàtte mukk jërëjëf kontaan nañ bu baax. jërëjëf kontaan nañ jërëjëf.